xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Marième Mbacké di akub député bu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef bokkoon ci député yi nga xam ne ñoom ñoo demoon daal di uy ji son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci invitation bi nga xam ne moom la leen invité woon biir palais ngir ñu daal di fay ndogu yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mun naa amal ay mbir yu bëri yoo xam ne mun naa bett sénégalais yu bëri si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Marième Seck ne lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw bañ toogee ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kookee amal na akub discours bu gudd daal di koy jëmale ci akub xaritoo bu dëgër bu daal di jaar ci diggante moom ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko waaye nee nag ginnaaw ba mu daaneele discours boobee bañ daal di koy poser ay question ne question yooyee moom moo ko yeyul benn yoon ndax ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bañ ko posé akub question daal di koy jëmale ci élection présidentielle 2029 yi na ma daal di amal ci réewu Sénégal ne kookee dafa mel ni que ne pareegul daal di bàyyi nguuru réewu Sénégal dafa bëgg a daal di nekk président de la république jaarale ko ci Diomaye président nee nag yeneen question yi daal dinañu leeral que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mun naa dem sax ba daal di dissoudre assemblée nationale ngir daal di fay teg ay députés yi nga xam ne ñoom ñoo koy daal di arrangé wala ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mun na fay tëgg akub scénario boo xam ne sénégalais yu bëri mun na leen a bett bu paree ba noppi ne lu leer ba am daal moom mooy que ne ginnaaw ba mu paree ci ndaje loolee nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante moom ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne lu mu fa bëggoon a daal di déggu ko fa te tamit kàddu yi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jibal dara yeeyu ko ci nee nag moom lu leer ba am moom mooy que ne ak bépp scénario bu mën a daal di am moom Ousmane Sonko lay daal di desal ndax ne kookee moom moo sabab mu daal di votel président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax ne kookee moom moo ko désigné woon ci élection présidentielle 2024 ñu daal di génn. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.